auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduroon siraajun kafaanallahu dawaaman bi nuurihi dalaalan wa tuxyaaran wa xaaran bin millati wa ahlaa bihi diinan xaniifan xiwaamahu maam Cheikh Ibra sangub sëñ Ababacar Mbow mooy borom sujudun wa tawhidun wa zikrul li tawbati ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Xadi Faal moom soxna Xadi Faal moom maam Barangaan Faal sëriñ Maamul Faal waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal muy sëñ Amdi Asan di xalifa général de Baye Faal yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér di ko ñaanal bu baax sunu xalifa sëriñ Cheikhouna Mbow mi nga xamante ni mooy xalifa sëriñ Ababacar Mbow bu ndimu maam Maysa yàlla na gudd fan te yàgg fi liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ababacar Mbow ci biir réew mi ak bitim réew te ñaandu ko ak moom mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew seen émission bu mag bi nga xamante ni mooy pencum paaleen Xaadim Madina di ko amal ci télé bi nga xamante ni mooy Bichri TV di ay jàmbaar yoo xamante ni sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall rek moo leen ñor altine ju ne ñu dem ci penc mi indi ko ci penc mi waxtaane ko ci penc mi tey nag ñu dugg ci pencum Mbàkke Kajoor fas yéene waxtaane Cheikh Ababacar Mbow bu ndimu Maam Maysa ak liggéey bi nga xamante ni sémbu na ko Mbàkke Kajoor sëriñ Cheikhouna Mbow yàlla na àggali naali sëñ Babacar ba tàmbali naali boppam jëriñ maam Samba sëñ Fallu suñu yaay Aysa soxna maam Cheikh soxna Jamila soxna Ngóone ak mboolem njaboot gépp rek tey jii ñu yebal fi seenub sëriñ muy sëriñ Jili Fall ibnu sëñ Abdourahim Fall ibnu soxna Aminta Cissé ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ibnu maam Cheikh Rahim Fall Babul Mouridine ñu ngi lay siyaare bu baax Fall Njaga di siyaare sab xalifa sëriñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Abdourahim ak mbooleem njabootu sëñ Abdourahim ak njabootu sëñ Mourou Moustapha Fall njabootu mu Aminta Cissé gépp rek ñu ngi leen di siyaare di nuyu baax sëñ Xaadim Guèye mi nga xamante ni moo nekk ci technique bi murit ya nekk Allemagne murit ya nekk Maroc te sunu borom dogal na altine ju ne ñu ànd ak ñun jotaay bi ki leen ko mën a wan mooy sëriñ Xaadim Guèye ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare Baye Abdou Jonn mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi sëriñ ma jama ak sëñ Cheikhouna ak mboolem ñi fi nekk ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waxtaan wi dañ koy jële liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ Sidi Maxtaar joxoon sëñ Ababacar Mbow 2015 muy fukki at yoo xamante ni zéro faute kon ñu ngi ñaan Cheikh borom ndéem yàlla na sunu borom fayal na ko kon dañuy jox sunu kaddu sëriñ Jili Fall moom sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Mourou Moustapha Fall mu nuyoog mbokk yi koy topp ci biir réew mi ak bitim réew ñu doog a sóobu ci waxtaan yi Fall Ndiaga asalaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah barke sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax sëñ Xaadim ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di ñaan saa borom bi dëggalal ñu te kàttanal ñu te dooleel ñu noonu lañuy tàbbee ci sa biir nuyoo boobu nga nuyoo mooy ki nga xam ne moo fi yaakaari jaam ñëpp Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal tawféex ak fanu gudd gànd ak wér di ko ñaanal xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sëñ Amdi yàgg ak wér ak yokk
suñu borom defal ko mboolem julli ak mboolem taalibe noonu la ñuy siyaare tamit sunu mbokk yi nga xam ne sunu lépp foofu la muy Mbàkke Kajoor muy ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane muy Cheikh Ababacar Mbow abooru Jaalullaahi di ko ñaan suñu borom bi yokk ay ngërëmam ak barkeem ak tawféexam ak yiyoom ca bërëb ba nga xam ne fa la nekk muy Àjjanatul Firdawsi noonu la ñaaye ak njabootam ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di xalifa bi sëñ Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom bi guddal fanam te wéral ko ak njaboot gi nga xam ne dana topp ci moom muy yaay sa di waajuru mu jigéen ay rakam sëñ Fallou sëñ Masamba ak ñi nga xam ne tamit mooy soxna yi soxna Jamila ak sëñ Maam Cheikh ak soxna Ngone ak murit yi nga xam ne dañ fa ànd ak ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax di ñaan suñu borom defal nu ak tawféex ba waxtaan wi ñuy tàbbi suñu borom may ñu ci ak tawféex ñu waxee ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a waxee suñu borom may ñu ak dal ba lépp yemb ak jàmm ci barke suñu ci ak Cheikh Fall jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëf sëriñ Jili Fall ibnu sëriñ Abdourahim Fall ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall ñi ngi ñaanal bu baax sëriñ Ngunda Yaasin Dooki ak mbooleem njabootug Cheikh Moustapha Fall gépp rek ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare comme ni nga ko waxee di nuyu bu baax yaa Aysa Cissé mi nga xamante ni kenn la ci sëriñ Ababacar Mbow bu ndee moom Mam Maysa gépp rek képp koo xamante ni aju nga ci Mam Maysa Coroge yi waaye képp koo xam aju nga ci Mam Samba waaye képp koo xamante ni aju nga ci njabootu ndéem gépp rek bàyyiwunu kenn Bambey ak li ko wër ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen cër ci biir kër Cheikh Ibra Fall muy Cheikh Modou Fatma Fall ba tàbbi tey sëñ Ababacar Mbow bu ndee moom Mam Maysa sëriñ Jili Fall ibnu sëñ Abdourahim fi ma bëgg ñu tàmbalee ko waxtaan wi ci liggéey bii nga xamante ni mooy 2015 Cheikh Sidi Makhtar sunu jàmbaar ja ni woon sëriñ Cheikh Jëmbu ni bakkan jekkee ci xar kanam noonu la liggéey Mbàkke Kajoor bii ngi gis Bamba jekkee fii nga xamante ni mooy fa la yoonu murit taxawee borom pas-pas bu dër ba muy Serigne Touba Xaadim Rasul ak sa maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall fa mu sukkoon ñaari bëtu óomam ya ku ne xam ne ni soxna su Fall moom soxna Njaay Njare mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall ma di doomam Serigne Touba tudde ko soxna Aysatu mu baax ma kon ñi ngi ñaan soxna su Fall moom soxna Njaay Njare kenn mënut a waxtaane liggéey bi ngi gis Bamba te tàmbaliwoo ko soxna su Fall moom soxna Njaay Njare ndax barab bi ci loxoom la njëkk a ne mu liggéey ko tey jii keroog ba nga xamante ni Sëriñ Sidi Maxtaar sunu jàmbaar ja nee na ni bakkan jekkee ci xar kanam noonu la liggéey Mbàkke Kajoor bi jekkee fii ci Mbàkke Kajoor Sëriñ Cheikh Jëmb rakk yi mu àndaloon ko mel ni Sëriñ Saaliwu maam Fat Saw borom xam-xam yooyu bi nu waxtaanee ñu ne bu ñu ko joxee sëñ Ababacar Mbow bu ndee moom maam Maysa moom sëñ Mourou Aminta bu ñu ko joxee dina ko mën sëñ Ababacar dem gàddaaye ndéem 2015 ñëw Mbàkke Kajoor moo tax ma ne woon ko góorlu muhaajiriina yaakir lan saar gàddaay gësin gàddaay kabaaba naam saar waaye gàddaay gësin gàddaay kabaaba naam mbow gàddaaye ndéem mu Mam Maysa 2015 ñëw Mbàkke Kajoor mu wàcc liggéey ñu denc ko Mbàkke Kajoor tey jii 10 ans yoo xamante ni ànd nga ko njabootuk sëñ Ababacar Mbow bu ndéem mu Mam Maysa sëñ Ababacar dem nga ànd ak sëriñ Cheikhouna di ko jàppale ci liggéey bi keroog bi sëriñ Cheikhouna di jaayanteeg sëñ Amdi muudu mbenn nar moom xadiñang kenn du ko fàtte ndax bi mu toogee xalifa génn gi mu njëkk a def mooy Mbàkke Kajoor sëñ Ababacar dem sëriñ Cheikhouna départ Mbàkke Kajoor ñëw jaayanteeg sëñ Amdi muudu mbenda sëñ Amdi muudu mbenda dem sëñ Cheikhouna départ Mbàkke Kajoor ñëw jaayanteeg sëñ Amdi Xadi Faal yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér dama bëgg ñu ñëw ci liggéeyu Mbàkke Kajoor 2015 bi nga xamante ni jël lañ liggéey bi teg ko ci loxol sunu jàmbaar ji sëñ Ababacar Mbow bu néemu Mam Maysa ci laa bëgg nga ñëwoon ma ci ab tënk Fall Ndiaga asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah ok sëñ Xaadim jërëjëf daa mel ni yoon yi moom ubbi nga ko ubbi woo xam ne xam naa ni ko la bàyyi nit daa mel ni da ngaa fekke woon lépp rek waaye liggéeyu yàlla moo demee noonu mooy saay soo sooboo rek suñu borom dafa lay defal fatxul mubin ba li nga bëgg lépp saa borom defal la ko waaye kii ñuy waxtaane muy Cheikh Ababacar Mbow abooru Jaalullaahi dafa di ku naqaree xam waaye di ku neex a xam ndax liggéey boobu nga xam ne moom la ko
sëñ Sidil Muxtaar jox ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñu ngi leen di jaajëfal ñaari góor yàlla yooyu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ndax ndimbal gi ñu dimbalee ban mën a jariñu ci Cheikh Ababacar Mbow ginnaaw yàlla ci seeni loxo la jaaree ni ko waxee nag ci liggéey boobu damay am bunt bu ndaw bu ma bëgg ubbi tuuti rek ma tàmbalee ko fa gàddaay gi nga xam ne moom la Cheikh Ibra gàddaayoon bi muy ñëw di wër sëñ Touba Cheikh Ibra tëbul tëb rek daal di ñëw directement ci sëñ bu mag bi am na ci fa mu daan jaar ndax jamono boobu mu ngi wax ne day wër sëñ bu mag bi ngir bëgg koo gis ngir mu liggéeyal yàlla ci moom am na ci ay kër yu mu jaaroon kum ca egg bu demee jaxasoo ak moom daal ni di kii de doonul saa waa ji may wër donte ni góor yàlla nangul naa ko li ko yàlla may waaye nag doonul ki may wër daal di continuer ba ci Mbàkke Kajoor daal di gis sëriñ bu mag bi loolu nag dafa dal Cheikh Ababacar Mbow Aboor Jàllulahi ndax gis nga ne bi muy jógee ci réewum sow mi nga xam ne moom la ñuy wax France bi muy ñëw daf ni bépp kum njëkk a dajal nga di kilifa moom la jox boppam ca la dajeeg Sidna Aline kàdd daal koy jox boppam mu nekk fa te foofu xam na ne am na cërub yàlla bu fa nekk kenn attuna ko kurul moom saa borom moo ko fa yóbbu mu daal di jël cër boobu noonu daal di door a ñëw nag ñëw ci buntu kër maam Cheikh Fall directement muy Serigne Mourou Aminta Fall nga gis ni dafa mook Cheikh Ibra nuróo nan lool ci ay mbir moo tax mu ëbbee ci loolu waaye liggéey bi nga xam ne nag maanaam Serigne Cheikh Jëmb Fall da koo jox Serigne Ababacar Mbow muy bërëb bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra sukki woon ñaari bëti oomam yooyu yu mag yu sell yooyu noonu ko jébbal ko Cheikhuna Cheikh Ahmadul Bamba ngir ni danoo war a yeesal adduna bi delloo leen ci yàlla te dëkkal leen ca ngir ñu dëkkee njariñ lu dul jeex adduna ak alaxira moo taxoon mu jëf-jëfam juróom jooju sa Mbàkke Kajoor ku ne xam na ni yàlla bërëb ba mu ne du ko ne moo koy moom du ko ne moo koy am du ko ne moo fay dem du ko ne moo koy xam ndax ñi fi jaar ci njabootu Sëriñ Tuubaa bari na lool ñi fi jaar ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall bari na lool waaye Cheikh Ababacar Mbow Aboor Jàllulahi moom la ko yàlla cëralee muy bërëb bi nga xam ne fa la Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon ak waajuram ba Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñëw fekk si leen fa ak fanweeri góor yàlla juróom-ñeent ya fa nekkoon ak Cheikh Ibrahima ñeent fukkal leen saa borom defal ko ci tawfeex googu muy Mbàkke Kajoor muy liggéey boo xam te ne liggéey bu métti la ndax gis nga ni bërëb boobu ak bërëb bii Cheikh Ibrahima Fall Lamp tëdd tey ñoo nuroo benn lan plan ba fi leen ko jëlee gis ngeen li ko tàmbali ci suuf fondement bi ba ca kaw benn brique amu ci lépp xeer la ciment suuf fer ak ndox te bi ñuy liggéey barabu Cheikh Ibra bii sëñ Mourou Aminta Fall moo fi nekkoon woo rakkam yeeg njabootu Cheikh Ibra gi yëpp ñu bokk ko kenn kon la nga am nga indi ko ak say dongo ñu nekk fi ba liggéey bi egge kon liggéey boobu noonu xéewal gu yaatu la doole ji yaatu la waaye gis nga ni Cheikhuna Cheikh Ababacar Mbow Aboor Jàllulahi bërëb boobu mii maam Cheikh Fall tëdd tey bërëb boobu moom la defaat ca Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa lay sukkoon ñaari bëti oom yu jébbal ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ba tey adduna bi njariñ lu fi am ci muridullaahi Mbàkke Kajoor la bàyyi ko kon nit mu ngi xéewlu ci xéewlu goo xamante ne xamul ni fan la ko jëlee te foofu mu ngi bàyyi ko ci Mbàkke Kajoor bërëb boobu mel na melakaan boo xamante ni suñ doon xaymatee lan ca def ci xéewal wala ci doole ba ko liggéey da ngay jàpp ni lii ay nit ñu bari ñoo def loolu xéewal la goo xamante ni da ngay jàpp ni ci projet ci la jógee boo xamante ni maanaam dañ koo dajale dara waaye Cheikh Ababacar Mbow dafa bàyyi léppam ginnaaw bi mu jotee ndigal li wan lépp ginnaaw daal di dëgmal sëriñ bi ni bakkan su manqué ci nit donte ne rafet na waaye rafetaay ba day des ni ko sëriñ bi joxee ndigal nag ngir mu jekkal Mbàkke Kajoor ni bakkan jekke ci doomu aadama alhamdulilahi rabbil alamin jàpp naa ne bu ñu doon xool dañuy wax ni doomu aadama bi gën a rafet ci àdduna ñu koy tëkkale Seydina Yuusufa damay wax ne kon Mbàkke Kajoor xam naa ne mook Seydina Yuusufa dañ leen di tëkkale ñoom ñaar ci kan moo ci gën a kan taar boobu noonu ci kan la ne ndax ci taar boo xam te ne taaru na noonu muy liggéey boo xam te ne liggéey bu sell la bu métti
ndax bi muy sañ ci Mbàkke Kajoor di fi ñëw ngir liggéey bi wax nga ko léegi muy poussière boo xam te ne poussière bu métti nga xam ne ci ay xayma la nekkoon moom Cheikh Ababacar Mbow ci ay xayma ci ay mbaar léeg-léeg mu mbaar mi ngelaw jaar fa ñu daan mbaar mi daa daanu ñu yëkkatiwaat ko sañcaat su ñuy xéewlu da ngay teg sa ndab ba fas yéene xéewlu ngelaw lu mit dar fay jaar xajamal li xéewlu gi xéewal gi yëpp waaye teewul comme ay murid lan di ay Baay Faal ñu kon ne daal di xéewal googu daal koy xéewlu bu dee taw da ngay gis ni góor yàlla yëpp mën naan ci taw bi la ni fanaan ba asamaan set ngir lan am na lu mu bëgg te li sëriñ bi bëgg moom la fas yéene def te loolu rek la bëgg mu jàkk waaye jëmmam moom yitteelu ko ci dara ci loo xamante ne rek mbirum àdduna la ñu du ko dund waaw mu mitti lool waaye sëriñ bi jaral na ko ci lépp loo xamante ne moom la sëriñ bi bëgg moo waral nag liggéey boobu noonu ñun ñii suñu borom tàbbale ñu ci ban ànd ak moom ñu sant ci yàlla bu wér a wér a wér muy liggéey bi yàgg te wóor te rafet lool te taaru lool waaye nag lépp Pastef ak fulla ak fayda akuk taalibe ak yar ak i teggin moo ko lal ndax liggéey ba li ma ci gën a yéem mooy dal gi nga xam ne moom la ko Cheikh Ababacar Mbow Abou Diallahi liggéeyee dal gi ak yar bi ak teggin yi ak sutura si nga xam ne ki nga xam ne ab jullit la ki nga xam ne ab chrétien la maanaam ñëpp ñoo ci bokk yem ci liggéey boobu noonu ci dal googu noonu ci la ko liggéeyee ci Cheikh Ababacar Mbow maam Cheikh Fall dawul génne kenn te loolu noonu suñu borom daf ko defal dawul génne kenn ku ñëw ci liggéey bi daal di bokk noo ca manee noonu nga ci jëfee te du la ko xeebal ñu ànd ko ak moom ci tàmbalema bi nga xam ne ko mel ni Sëriñ Cheikhouna Mbow njàng na njàng moo xamante ni yaakaar naa ne bërëb bii mu nekk am na ci ñu doon ñoom du seen bërëb ndax ci njàng bu mu jàng boo xamante bu kawe boo xamante ni yaakaar naa ni nasaraan si ñoonu ko gënoon a soxla waaye Cheikh Ababacar Mbow daf ko xamal ne ko liggéeyu Cheikh Ibra mu ëpp doon lépp loo mën a gis li nga xam ne liggéey bépp Cheikh Ababacar Mbow da ko jël jëwriñ ji maanaam jiital ko ca moom góor yàlla yëpp daa ciy topp ay rakam ak ku nu mel ne soxna ya Aysa nga xam ne waxtu ni mu ngi takk ndiggam jàpp ci liggéey bi jàppin boo xamante ni xolam ak xelam ci rafet gu mu rafet ak taaru gu mu taaru saa borom defal ko ci fàggu teef ba liggéey bi egg fii mu egg waaye damay wax ni sëñ Xaadim su ñuy wër murid saadex dëgg di wër góor yàlla dëgg di wër ku bëgg yàlla dëgg di wër ku ragal yàlla te di Baay Faal boo jàppee Cheikh Ababacar Mbow néew ma loo jàppar keneen waaye dana yéex lool ndax li ko waral mooy ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggee yàlla Sëriñ Tuubaa Seexuna Si Ahmadu Bamba bëggee ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sunu maam Cheikh Fall bëgg gëm bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemali ko dara bëgg googu la yàlla saa borom defal Cheikh Ababacar Mbow Abou Diallahi mu bëggee ko sunu maam Cheikh Fall ba yemali ko dara néew ma ci àdduna am na ku bëgg maam Cheikh Fall lool ndax ñëpp dina bëgg Cheikh Ibra waaye ku bëggee ni Cheikh Ibra nii nga xam ne noonu laa ko gisee ku mel ni Cheikh Ababacar Mbow Abou Diallahi gisaguma ko sama bët bi man gisaguma ko man ku bàyyi léppam di yëg mitit di yëg coona di yëg ay tartar te lépp kenn moo la ko jaral mu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina te noonu mu ko defee ci Cheikh Ibra noonu la ko defoon ci sëriñam bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ko defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mel na ni ak nuroo am na lool kon liggéey bii suñ borom da cee def tawféex joo xamante ni muy nii adduna mënta jag mukk te liggéeyu Mbàkke Kajoor jagul adduna mënta sotti mukk te liggéeyu Mbàkke Kajoor sottiwul bufti geet des ko wal te liggéeyu Mbàkke Kajoor noppiwul ndax am na lu fi yàlla namm loo xamante ni faw mu am te loolu lay tax mi am mooy faw Mbàkke Kajoor saa borom def muy mat sëkk ci ni ko borom bëggee lii nag mooy liggéey bi nga xam ne daal moom la Cheikh Ababacar Mbow suñu borom defal ko ci muy fàggu teef goo xamante ni fàggu teef gu yaatu la ndax ñun ñi man mi bokk naa ci ñi nga xam ne dañ daan takk feer dañuy gaasi ciment
dañu confrère lépp loo xamante ne ci liggéey bi da caa laaj man mii dama caa bokkoon ak góor yàlla yi nga xam ne suñu borom daf leen ko boole ak ñoom ñu bàyyi seen ndey bàyyi seen baay bàyyi seen lépp bàyyi seen i liggéey ñoo ànd ko ak moom. te am na ci ñun ñoo xamante ne pourtant ne sëñ Babacar doon seen sëriñ waaye jikko jën gis sëñ Babacar mën naa am gis ñu ko seen sëriñ moo waral jëf ji saa borom def ko muy jëf joo xamante ni jëf yu murid saadex la muy bërëb boo xamante ne bërëb bu yaatu la boo xamante ne képp koo xamante ne am murid la jàpp naa ne war ngaa fexe ba teg fa sa tànk dugal fa sa ñax ngir melokaan bi nga xam ne moom la mel. kon sëñ Xaadim loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ lay ubbi koo ci liggéey bi dañ lay ubbi ab ubbikaay la ndax dafa yaatu lool yaatu goo xamante ni fu ne mën nga cee jaar te du tax nga daj ko ndax géej la. kon nag ñu ngi taxawalu foofu noonu ba ñu amaat beneen ndigal incha allah rabbi jërëjëf. jërëjëf sëriñ Jili Fall ibnu sëriñ Abdou Rahim Fall Fall Njaga yaa baax Fall Njaga yaa gore Fall Njaga yaa tedd ndeysaan ci lii nga seere ci sëriñ Ababacar Mbow bu ndee mu Mam Maysa toogoo fi rek di ko xalam waaye li ngay wax da nga koo dund ak moom dëggug sëñ Ababacar Mbow gëmug sëñ Ababacar Mbow laa biir gu sëñ Ababacar Mbow am gëm Cheikh Ibra Fall bu wér moom sëñ Ababacar Mbow waaw dafa gëm samaam Cheikh Ibra Fall bu wér samaam Cheikh Ibra Fall jaral ko samaam Cheikh Ibra Fall won ko mu gis ku ñaan ñàkk nag waaye ku jënd am waaye Fall Njaga sëñ Ababacar du ndoxandéem ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall ndax bi maam Cheikh Ibrahima Fall séddoo yoonu Baye Fall wii waaw ndéem taxawale yoonu Baye Fall ndéem la njëkk séddoo sédda leen sa maam ja Cheikh Moudou Fatma keroog bi maam Ismaïla Gueye noppaloo ca ñaan ga la fa maam Cheikh Ibra Fall sa maam yabal fa maam Cheikh Moudou Fatma maam Cheikh Moudou Fatma doomi maam Moudou Fatma démb ku naag Ahmadou Roqee ñoo bokk lépp waaw di mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall jege ko lool maam Cheikh Ibrahima Fall sédde ko waa ndéemu maam may sa coro yi ak li ko wër sëñ Ababacar échantillon la sëñ Ababacar gaynde la sëñ Ababacar borom fit la waaye sëñ Ababacar yàlla da ko booleeg sono su baax bàyyi góora moom sëriñ Mbàkke Ngunda dama ko seeti Mbàkke Kajoor bi ma dem këram mu ne ma bi ñuy liggéey kër sëriñ Saaliw gi ca njaareem Cheikh Modou moom ami ñang muy sëñ Modou Aminta sa baay bu baax ba day xool yaa Aysa ba ci yàgg ni xaw ma ban tubaab de tubaab bii de li mu wax dëgg la barke Cheikh Ibra Fall Cheikh Modou Fall moo wax loola sëñ Modou Aminta waaw moo xool yaa Aysa si ba mu neex ko mu ne yaa xaw ma ban tubaab waaye bii de la mu wax de dëgg la sëñ Ababacar ci xel mi sëñ Ababacar dëggu gi sëñ Ababacar wilaaye gi sëñ Ababacar sañ-sañ gi sëñ Ababacar gi jaral gi ko Cheikh Ibra Fall jaral gëm gi ko Cheikh Ibra Fall gërëm waaw moo tax ñun gëm gi Cheikh Ibra Fall sëñ Babacar gëm Cheikh Ibra bëgg ko mu jaral ko lu bari moo waral ñun Baye Fall yi boo tuddee Cheikh borom déem ñu soppi ko barke Cheikh Ibra Fall ndax sëñ Babacar ku ne xam na ni maam may sa coro géey ku ne xam na ni maam may sa ku ne xam na ni bi nga xamante ni dénk nañ ko soxna Ndate Ñas mu am ci Maxtaar Ndate Abdou Ndate ab diir jeneen soxna ñëw sa kër ga yaa xoy ñag ma nga jógee ndàgga ñu dénk ko ki nga xamante ni moom maam Maysa Coro Gueye am ci maam Samba nag mooy caatu maam Maysa maam Samba am na ay mag waaye lu tax ñuy tudd maam Samba marque yi bitig yi foo dem ci àdduna maam Samba galerie maam Samba lu waral loolu ab néeg ka ca mujj moo yor bagage ya maam Maysa da doon afisu alxuraan nekkoon kenn ci sëñ Maxtaar Ndumbe ma sañcoon kokki ndéem gii bu njëkk ci juróom-ñaari kokki yi lañ doon ko wooyee waaw ginnaaw bi Maxtaar Ndate ak Abdou Ndate seen yaay mu ngi tudd soxna Ndate Ñas na nga jógee Ndengeleer soxna Ndate Ñas Maxtaar Ndate ak Abdou Ndate ñooy dooy maam Sam ñooy dooy maam Maysa yi mag waaye maam Maysa mooy caatam maam Maysa ku ne xam na ni ñu ngi ko tuddee Cheikh Samba Tukulóor Ka bindal na ko téere moo Cheikh Bamba ak baayam li lee ko biire waaye Maxtaar Ndate rek Abdou Ndate kii ñi ngi ko tuddee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani kii maam Maxtaar Ndumbe ma sëccoon kokki maam Maysa ñetti doom la am yu góor muy Maxtaar Ndate mooy maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi sëccoon kokki Abdou Ndate mooy sëñ Abdou Khadir Jeylaani sultaan awliya maam Samba ñu ngi ko tuddee Cheikh Samba Tukulóor Ka
bindal na ko téere mook Cheikh Bamba ak baayam li lay ko biire maam Samba moo meññi Faati Gueye meññi Omar Ndoye moo meññi Serigne Ababacar Mbow mi nga xamante ni moom lañ jël liggéey bii fa maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon sa maam ja fa nga xamante ni fa la yoonu murid taxawee waaw ñu signé ñoom ñaar waaw mu ne ko liggéey fanweeri at la sa maam ni ko dinaa ko liggéey ñetti at barab booba soxna Astou Fall mu soxna Ndiaye Njere la fa njëkka ne ci ndigalu Cheikh Sidi Makhtar la fa soxna Astou Fall def loola moom soxna Ndiaye Njere nekkoon Cheikh Ibra Fall bu wér keroog bi soxna Astou Fall di ñëw Mbàkke Kajoor dafa fël ab gàtt ab bëy la fël woo góor ga nekk ca dëkk ba ka sant Silla ni ko wax ma ñaata ma jox la ko mu ni ko samaam bi muy ñëw fii sa baay bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall yeew moom dajaloon wala jaan ñam dajaloon mooy bëy bii def naa ko addiyey Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ñu togg ko keroog waa Mbàkke Kajoor carañ leer soxna Astou Fall def fa liggéey bu rëy nag keroog bi sëñ Babacar Mbow di def liggéey bi dañuy la fa soxna Astou Fall def du ma ko tibb sànni moom la sëkkee ngi gis Bàmba kon sëñ Ababacar borom gis-gis la sëñ Ababacar dañ koo déey sëñ Ababacar dañ koy déey ba noppi dañ koo dimbali te kuñ dimbali nga mën loo mënuloon te maam Cheikh Rafal dañuy maayatu ñu ñuul ñi waaye maayatu ñu weex ñi loolu sëñ Ababacar Mbow moo ko firi sëñ Ababacar Mbow moo firi loola ndax boo fa demee mboolem nationalité yi da nga leen fa fekk te sëñ Babacar Mbow keroog bi nga xamante ni dogal bi mi ngi koy dal ci kaw yàlla sunu borom da ko dugal ci avion bi mu ni lu mu guddi Mbàkke Kajoor lay fanaani ñii ko dugg ba mu tiim ñëpp fa la ko dogal bi dalee boo ñëwee Mbàkke Kajoor boo nee fu sëñ Babacar dëkkoon ñun la sengee lu mu fi liggéeyal Serafal ñun la bâtiment bi ay milliards la fuñ ko def ñun la ca sengee waaw ñett yi boo demee Mbàkke Kajoor da nga ko fa gis boo nee fu sëñ Babacar dëkkoon ñun la ca sengee bi mu fi bàyyi ko fu ñu ko def ñun la ci seng yi lu mu fi liggéeyal yàlla ñun la bâtiment bi ay milliards la sëñ Ababacar Mbow moo ko ànd ak taalibe yeeg doom yeeg soppe yi liggéeyal ko sëñ Touba waaye liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall adduna du dab xelum sëñ Ababacar Mbow adduna du dab xelum sëñ Ababacar Mbow ndax fi mu jaar la jaar na kàddu jaañ waaye sëñ Mudu Aminta mi xàmmee ker ci biir lëndëm suub ko ci yoonu yàlla Moodu moom ami ñang sëñ Mudu Aminta dem sëñ Ababacar jël laxasaayam takk ko ci ndiggam dem jaayanteeg sëñ Cheikh jëmb keroog bi sëñ Saali maam Fat Saw sëñ Cheikh Assou Ndiaye sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng jàmbaar yooyu nga xam ñoo daroon sëriñ Cheikh jëmb Fall sunu maam naaru maam jëmb Jóob bi ne sëñ Sidi Maxtaar bi mu woowee sëñ Sidi Maxtaar moo digle moo woote kan la woo Cheikh la woo muy sëriñ Cheikh jëmb muy sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ki yor drapeau njaam gi ki yor drapeau càng gi muy xalifa général de Mouride ak xalifa général de Baye Fall yoonu Mouride moo am ñaari xalifa général de Mouride xalifa général de Baye Fall xalifa général de Baye Fall mooy Cheikh Sidi xalifa général de Mouride mooy Serigne Cheikh Sidi Makhtar xalifa général de Baye Fall mooy Serigne Cheikh jëmbu ñaari cheikh yi Cheikh jëmbu Fall Cheikh Mati Lay ñoom ñaar ñu toog waxtaan bi nu waxtaanee ñu ne ni bakkan jekkee ci xar kanam noonu liggéey bi jekkee fii ci Mbàkke Kajoor sëñ Saali maam Fat Saw waxtaan ak sëriñ Cheikh jëmbu sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ñu ni buñ ko joxee sëñ Ababacar Mbow bu ndéemu mam may sa dina ko mën sëñ Ababacar bi ñu ko joxee liggéey bi la gëj a fanaan ndéem lu mu guddi sëñ Ababacar Mbàkke Kajoor lay fanaani waaw miras boppam jaay ay BM def ci liggéey bi te biñ koy jox projet bi kon xam dañ ko jox projet bi sans financement mu dem miras boppam ànd kook taalibe yu am jomi Baye Jaaji Taal daan na wax ci jamono yooyu sëñ Ababacar Mbow boo ko tuddee ruu yëpp a koy yëg barke Cheikh Ibra Fall sëñ Babacar boo ko tuddee ruu yëpp ñooy yëg ni tudd nga jàmbaar waaye sëñ Ababacar Mbow Fall Ndiaga ku ne xam na ni 2015 ak 2025 lu mat fukki at zéro faute la sëñ Ababacar Mbow liggéeyal sëñ Touba waaye liggéeyal ko maam Cheikh Ibra Fall moo tax ma ne woon ko góorul muhaajiriina yaa ki lan saar waaye gaddaay gisin gaddaay kabaaba naam Mbow Fall Ndiaga ku ne xam na ni sëñ Ababacar Mbow Mbàkke Kajoor du ciment ak fer rek moo ko fa indi ndax ku ne xam na ni am na centre formation ku ne xam na ni téyeer yi ña ngay ñaw ku ne xam na ni wàccil la Daaru Mannaan ak li ko wër tool ya fa ne borom kër yi la ñuy yaxantu loolu sëñ Ababacar Mbow moo ko yokku ci liggéey Mbàkke Kajoor kon Mbàkke Kajoor ak démb boo ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall na ma dundee démb boo ko bëggee gis fan ngay dem mooy Mbàkke Kajoor damaa bëgg ñëw nga ci sànce bi ak travaux yi waaye yeneen liggéey yi nga xamante ni sëñ Ababacar Mbow
sémm na ko foofu ci Mbàkke Kajoor ak bis bii nu nekk sunu kanam sëriñ Seexuna war a jël caabi yi teg ko ci loxol sëñ Amdi Xadi Faal. waaw bisimilah alhamdulilah jërëjëf sëñ Xaadim yow moom xam naa ni moom ma yaakaar ni ku la bàyyi woon lépp yaakaar naa ne mën nga koo matale ndax sunu waa ji da nga koo xam muy Cheikh Ababacar Mbow Aboru Jallu Leexi yaakaar naa loolu nga laaj nag ci liggéey boobu bokk na ci lii ma sol moom laay njëkk a wax lii ma sol nii ku ñuy wax sëriñ Fallu Mbàkke di sëtub sëriñ Baara Mbàkke rëkkëda yi moom ma ko jox yaakaar naa ay yërëm yëpp moom la ndax lii falan ko ñëwee falan ko cuubee falan ko defee te coton la lu mu tàng mën nga ko sol te doo am benn jafe-jafe te mu murite lool te bàyyi faale lool yaakaar naa ni am na fa ay formation yu bari yoo xamante ni lu jëm ci wàllum ñaw mooy ci lii ma doon wax yoo xamante ne ay soxna yu baree bari dañ fay liggéeyee lim bi nag moom laa jàpp ndax bari gi nu xaw a bari ñoo xamante ni dañuy ñaw ñii dañuy cuub ñii ñu ngi defar saabu ñii ñu ngi defar eau de Javel ñii ñu ngi ci mbay mi ba ci tool yi man daaw laa mujjee bàyyi ci mbay mi ndax am ku ma remplacer moo tax ma bàyyi tool yi waaye tool yooyu noonu muy maraîchage boo xamante ni bio la man ca laa nekkoon te foofu la fa nekkoon ci ay soxna mat na toll war naa mat ci tollu fanweer jëm ci ñeent fukk ndax dafa bari fu ñuy wax Mbàkke Kajoor mi gis Bàmba gën ne dafa am tool bu fa nekk ñu naan ko guy mbind am na tool bu ñuy wax jëf jël moo nekk biir Mbàkke Kajoor amaan na beneen tool bu nekk Touba Rove muy tool yoo xamante ne tool yu bari yu wër sunu gox boobu te la mu tax mu def ko fu mooy social mooy dimbali nit ñi ngir ñu yem seen dëkk yem ci seen réew di mënal seen bopp di faj seeni soxla te kenn du leen xamal dara man bokk na ci li ma gën a yéem mooy tool bi ma nekkoon mi maraîchage bi ma nekkoon dañ fa daan bay soble ren jii bay naa fa soble su yaatu soo xamante ni doom yi mag ak salade ak supame ak carotte ba ci kaani xeeñ ak kaani salade yëpp dañ ko fay bay waaye dafa am lu ndaw lu ma ci yéem ndax man dama xool man liñ may fay ak li ñuy fay waa tool bi ak li tool bi génne ak li nga xam ne dafa war a dem ci kees gi nga xam ne moo na ëmb ñu ñëpp ñun waa tool bi damay gis ni saa su fekkee ne bu dee ab junni la ci ni ma ko mën a waxee maanaam juróom-ñetti téeméeri maanaam kii liggéey ci tool bi moo ko moom waaye 1000 francs yi donc moom la ci moo jëm ci kees gi mu mel ni damaa xool liggéey bi xoolaat ko man ndax kii dafay liggéey ngir boppam waaye ndekete kon liggéeyul ngir boppam ndax liggéey am fukki junni ci ni ma ko mën a waxee jël fukki junni yëpp nga jël ko joxe ko ba mu des ab junni wala ñaari junni kon jàpp naa liggéey boobu bu fekkee da nga ci wuti intérêt kon intérêt ni ko ci loolu te loolu man moom laa gis boo xam te dama ko dund man maa nekk ci tool ba nekk fa ak ñoom dund ko kon loolu ndimbal mënta passé loolu ak yërmande ak sutura ci nga dimbali ko ci ay nit te man maa nekk ak soxna yi nga xam ne ñoo fay nekk ñu dem a dem ban ñoom ñu may wax seenu bëgg ak seen diggante ak Cheikh Ababacar Mbow ak yërmande ji nga xam ne dafa am ak ñoom ndax dafa wàcce woon boppam lool suufeel boppam bu ñëwee day toog si suuf di waxtaan ak ñoom di leen laay biir donte mu ngi leen di liggéeyloo mu di leen di fay mu ci bu dee fukk la mu am benn bàyyi leen juróom-ñeent yi day tourné waat seeni soxla yi bopp yi nga xam ne privé la mu leen ciy dimbali te kenn du ko yëg nga xam ne loolu bu ndee wër yërmande ak sutura ak jàmbaar soo fi rombee Cheikh Ababacar Mbow Aboru Jallu doo jàppaat keneen man damay toog di waxtaan ak ay nit ñuy waxtaan ci moom ci yërmande joo xam te daf ko amoon ci ñoom bay tuuri xéewal ngir ni ñàkk gën ko ñàkk man dañ koo yëg ñoom ngir yërmande ji mu amoon te yërmande jooju moo demoon ba tàbbi ci noonu muy dimbalee nit ñi nga xam ne ñii ñu ngi ñaw ñii ñu ngi cuub ñii ngi def eau de Javel ñii ñu ngi defar saabu ñii ñu ngi ci mbay mi
ñii ñu ngi ci atelier tôlier bi ñii ñu ngi ci menuisier bois bi ñii ñu ngi ci maçon bi kenn ku ne am na fu ñu la féetale foo xamante ne la Cheikh Ibra defoon ca Ndar yoroon ko ci ay daaraam nga xam ne kenn ku ne dafa am na fu mu la féetale woon kenn ku ne ak métier am Cheikh Ababacar Mbow man ci loolu noonu ñu doon wax ci Cheikh Ibra ci Cheikh Ababacar Mbow laa ko gisee ci moom li ñu doon wax ci Cheikh Ibra ci Cheikh Ababacar Mbow moom ci laa ko yëgee ca laa ko xamee moo tax saa yu su ma koy gis di nekk ak moom man Cheikh Ibra Fall laay gis li tax may gis Cheikh Ibra Fall mooy jëfin wi Cheikh Ibra Fall doon jëf man moom laa doon gis ci moom moom laa doon yëg ci moom ba daawuñu ànd ak sunu sago ci dara man dama daan nekk ak moom di ko sukkal di ko raamal te pourtant ne Cheikh Ibrahima Fall mooy sama maam Sëñ Abdourahim Fall moom Sëñ Mourou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima mooy sama waajur mu tërbiyewu ma bi ma tërbiyewu ba wàcc liggéey 2013 bi ma demee ci Cheikh Ababacar Mbow man damaa fekk la nga xam ne maanaam moom laa doon wut di ko nampitoo sama bàyyi tàggat ma ko ma fekk ko ci moom yàlla dimbali ma nag sama ànd ak moom mu oyof lool mu méngoo lool te la tax ma doon def lool di ko sukkal ak di ko liggéeyal ma sant ci yàlla saa borom sant sunu maam Cheikh Fall mi ma boole ak moom damaa gis la nekkoon ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu nekk ci moom te gisuma sa maam ma gis ko moo tax ma sañ loolu te rëccewu ma ci dara nag te am mbégte laa ci am mbégte boo xamante ne xam naa ne la ma ko jëfal bu doon benn ngoon loo xamante ne jëf naa ko nangul na ma ko sant naa ci yàlla bu wér a wér ndax xam naa ne dootuma amatu lu mel ne moom te bu nit jaarul fa ma jaar dootul am lu mel ne moom te sëñ Xaadim mbaa xam nga ne Kaaba ga nga xam ne Seydina Ibrahima moo ko tabax ba foofa waay siyaaree mu am ca wàll te ku ne bëggoon a doon Seydina Ibrahima ma tabax Kaaba ga mbaa xam nga ne loolu moo dal Cheikh Ababacar Mbow ci fii Mbàkke Kajoor tabax bii nga xam ne nii fi la Cheikh sukkandu ay bëtu moom jaayante fi Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulillaahi tey ku ne ci Sénégal di ab sëriñ wala nga di ab donga bëggoon nga di sëñ Babacar Mbow liggéey bii waaye yàlla cëreeloo ko kenn la ko cërle mu Cheikh Ababacar Mbow kon loolu fàgguteef la goo xam te ne fu mu fàgguteef goo xam te ne fàgguteef gi yaatu la ñaareel ba mooy man laaj la Cheikh Ababacar Mbow mën nga maa wax ci fan la tërbiye woo man xam nga mën naa la wax naa la sama baay moo ma tërbiye waaye Cheikh Ababacar Mbow laa laajte kan moo ma wax ne ci fii ci daara ji la tërbiye woo maanaam dafa du lu yéem lu ma yéem man ndax yow ko xamante ne yow amu ci benn daara tërbiye yow joo jaar ndax man bi mel ne xale dan maa yëpp ci daara tërbiye wu ma xam ñu jaar la ma ci yoon yi sama baay ma nekk sama baay mu teg ma ci yoon yi wala boog nga doon nekk mag ñëw daal di ñëw tërbiye yow bu ñu koy wax mooy nga bàyyi sa lépp ñëw ci kër sëriñ bi toog nga yelwaa nekk majale ko di def lépp ñëw def ko mais Cheikh Ababacar Mbow jaru ci loolu li gën a yéeme laa la wax maanaam yegg ci yàlla di yeggale ci yàlla góor yàlla yi nga àndal nga leen di yeggale ci yàlla marale leen yàlla ba ban bëgg yàlla ba bëgg ñoo am leen lu dul yàlla ba ku leen gis xam ne ñii saf nañ yàlla ki leen yeggale ci yàlla koo gis xam ne kii ku mànd ci yàlla la te yow jaarale wul na ci yoon yi kon leneen la kon damay wax ne Cheikh Ababacar Mbow santam bi buñ ko jàppee buñ ni Mbow la sant de ñu jàpp nii ci mbir mi ci Fall nekk wala ci Mbàkke la ne déedéet yàlla nekkul ci sant yàlla ci jikko lay ne di seet mbiram nag fu ko soob mu dugal ko fa moo tax kawteef gi am muy lu rëy muy kéemaanu yàlla googu noonu sa borom jël ko tabal ko ci biir Cheikh Ababacar Mbow te loolu lépp nag man damay jàpp ni kenn ke la rek muy Cheikh Ibra Fall man Cheikh Ababacar Mbow moom fii laay waxee te ci télé laay waxee waaw te télé bii muy waxee nag muy télé bu wóor bu leer nañ lii may wax nii dama ni Cheikh Ababacar Mbow mooy Cheikh Ibra Fall mu sotti la nekkoon ci Cheikh Ibra daa nekk ci Cheikh Ababacar Mbow ci sayrenoo batinan te loolu noonu moo am nekkul loo xamante ne dafa nëbbatu man daaw ma woon wax bëgguma woon di wax ndax nekk gi ma nekkoon ci moom ma cay dégg lu ne ak jëfin bi ma jëfee ak moom ma ciy dégg lu ne ndax deret ji ma doon moo taxoon mënu ma woon a wax waaye teg ne liggéey bi daa egg moo tax moo tax xëy na dina yàlla dina ma mën a dimbali moo na wax la ma doon liggéey kan la ak ka ma doon liggéeyal kan la saa maam Cheikh Fall moo tax ma am saa maam Cheikh Fall laa doon liggéeyal. liggéey bi man dañu war koo
ñu war koo jébbale kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy yàlla la ñuy def ci bi nu yàlla mayee ñu tàmbali ba fas yéene eggalee jébbal ko caabi ji ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin mu jébbal ko Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuulillaahi di Sëriñ Muntaxaa kon loolu dañ ci gën a santaat bu baax xam naa ne fi nga ma laajee waxee naa fa waaye damaa xuus ndax mooy li ma la waxoon rek géej saa soo si duggee rek bul xam foo yem bul xam foo yem waaye ci li wàllum liggéey bi daal liggéey boobu moom liggéey bu yéeme la ndax dem na ba soxna yi sax ku ci dem koo xam te ne dem na ngay liggéey muy yaa xam looy doon ci biir soxna yi koo xam te amul borom kër soo demee yow ba yàlla may la borom kër booy dem day yëkkati ci la nga doon liggéey mu jox la ci yëkkati xéewal jox la nga yóbbaale bu dee koy ñëw da lay jëndal machine bu bees tax nga yóbbaale ko boo demee mën a liggéey boole ko mu jox la ci xéewal nga boo demee mën a mënal sa bopp ba la nga doon def nga mën koo mën a matale ndax liggéey boobu na dem na ba ci ku mel ni sëñ Fallou Mbaw moo féete fu ñuy wax barkeelu foofu ñu ngi fay liggéey kafe Touba gi nga xam ne da koy dem jënd jee ba réew ma di ko indi di fa liggéey kafe Touba gi da ko fay liggéey ndax liggéey yi mu fay liggéey yoon dafa nekk loo xam te lu bari ndax gis ngeen mbay mi suñ Cheikh Ibra doon bay ci Ndar demoon na ba réew mi nasaraan ci bari na ay tawat di leen daan dal mbay mi Cheikh Ibra daan bay moo leen daan faj maanaam loolu dafa dikkaat ci Cheikh Ababacar Mbaw mu ñëwaat mu féete nag ku ñuy wax doomu ji ñuy wax sëñ Fallou Mbaw moo féete foofu fu ñuy wax ci barkeelu ndax lii ñuy wax bisaab bii ak saab-saab mi ñu koy wax moringa ak buy bi nga xam ne daf yëpp fii la sax ak yu mel ni moom yi nga xam ne yëpp maanaam fii lañ koy bayee moom dafa féete ci wàll boobu noonu nga xam ne da koy defar ba mucc ayib ba nga xam ne koo gis dana ko bëgg te bëgg jëfandikoo saa borom defal ko ci ak tawfiix koo xam te ni xam nga ni mënoo ko amee ci feneen fudul foofu kon nag Sëñ Xaadim ñu ngi yemandiwaat foofu rek ba keroog ñuy amaat beneen laaj ndax mbir mi daa yaatu goo xam te ni ki ñuy waxtaane moo demee noonu waaw moo demee noonu kon nag jaajëf rek bisimilah. jërëjëf sëriñ Jili Fall ibnu sëñ Abdourahim Fall kii di wax baayam doomi sëñ Modou Moussa Fall la ndax soxna Aminta Cissé mu tedd ma mu maam Barama Taali Cissé moom sëriñ Touba Xaadim Rasool lañ dénkoon sëñ Modou Moustapha Fall soxna Aminta Cissé mu am ci sëñ Abdourahim Fall sa waajur wu tedd wa ñi ngi ñaana sa xalifa muy sëriñ Cheikh Fall Baye góor ak mbooleem njabootug sëñ Abdourahim ndax ku sant Fall bu ñëwee fekk sëñ Ababacar Mbow mu koy sukkal yëkkati àddiyee di ko jox loola samaam Cheikh Ibra Fall la ndax sëñ Ababacar day Cheikh Ibra Fall bu wér waaw ndax boo demee maam Cheikh Ibrahima Fall boo demee Ndar bu njëkk ga daaree Pajaas ma nga fa woon ku ko yoroon Mama Samba Diop Ndar moo meññi bàyyi Cheikh Diop daaray Pajaas doomi Mama Samba Diop Ndar mooy bàyyi Sidi Gise Diop waaw diwlin jë Banna Wadd moo ko yoroon moo ko daan segal mooy bàyyi Cheikh Wadd bàyyi Sikkim njaareem Baye Omar Ba moo yoroon bàyyi Mut Cam nag moo yoroon nag yi waaw Baye Mbay Diop ginaar moom moo yor ginaar yi Baye Cheikh Diop lamp moo yoroon lamp potafoor yi waaw Ibrahima Kan mooy bàyyi Cheikh Kan transporteur Baye Cheikh Kan mooy bàyyi Sangoone Kan ñu dénk ko soxna maam Cheikh moom sëñ Ababacar mu am ci njaboot gu barkeel yàlla na yàlla defal ko jàmm Sangoone Kan doom yi Baye Cheikh Kan la seen maam Baye Ibrahima Kan moo nekkoon ministre de finance moo yoroon coffre-fortu Cheikh Ibra Fall Baye Cheikh Diaw moo yoroon caabi magasin yi Baye Cheikh Ndiaye mbaam moo yoroon mbaam yi daan rooti ca sayaan ya waaw mën naa koy lim sëñ ma jaxate Fall sëñ Ibra Mbëggeeg sëñ Ibra Kanji ñoo yoroon tool yi 1917 loolu maam Cheikh doon bay njaareem dem Hollande jël fa ay hollandais indi leen njaareem ñuy bay tooli maraîchage tool yi maraîchage yooya la sëñ Ababacar Mbow yeesal Mbàkke Kajoor kon sëñ Ababacar Mbow mooy Cheikh Ibra Fall bu wér barkeb Cheikh Ibra Fall dëggalug Cheikh Ibra Fall ga gëmug Cheikh Ibra Fall ga taarub Cheikh Ibra Fall ga sañ-sañub Cheikh Ibra Fall ga doyloo Cheikh Ibra Fall ga bëgg nit ga bëgg xale ga selwiise ga moom la sëñ Ababacar Mbow donn moo war a sëriñ Cheikh Jëmbu Fall naar maam Jëmbu Jóob ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom fayal na ko waaye sëñ Amdi Fall mu du mbenda waaw moom maa ka doon wax naan mbenda jaxu nay ba saala penda ma des sa ngaraaf ardo ma nga maafaan pël baa nga mboobeen mu du mbenda Fall jàmbaari carrière waaye mu du mbenda Fall say noonu duñu ree li ma gën neex sëñ Amdi mu du mbenda bi mu toogee sànce yi bari na waaye Mbàkke Kajoor la njëkk a wisit kon sëñ Asan Mbuub
ak mbooleem donga yi sëñ Assane dafa bokk ci ñun bokk ci média bi waaye day bokk ci werakaani sëñ Ababacar Mbow yi. sëñ Ababacar ànd ak ñoom ñooñu Baye Gabu def tournée internationale ngir wane sëñ Touba wane Cheikh Ibra Fall. sëñ Ababacar Mbow sëñ Xaadim li mu bind ci ay téere ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall bu ñu ko tegoon ci taabal ji xaju ji barke Cheikh Ibra Fall li mu bind ci ay téere sëñ kan mooy sëñ Touba ak kan mooy Cheikh Ibra Fall. benn poète bu ñuy wax Amadou Lamine Sall moo président Senghor moo doon am ñoo doon ànd keroog jokkoo bi ñu def Ngor Almadi yaa ngi fa woon keroog bi mu déggee écrivain yi ak borom xam-xam yi di waxtaan ci sëñ Ababacar daa jooy. ñu ni ko looy jooy mu ni ku ñuy wax Omar Ngom moo ma waxoon jëmm ju mel nii sunu borom dogalul maag moom gisewuñ man loolu laay jooy président Senghor avion bu mës a dugg maag moom ñooy dend fenn fu ñu toog ñuy dem ci biir réew mi ak biir Amadou Lamine Sall mi ngi Dakar nekk écrivain Omar Bamba Diop nekk député nekk doomi Daaru Mufti keroog bi ma ko dëppee micro Bichri TV keroog ci 1er mai stade Marius Ndiaye bis bi sëñ Cheikh Khadim doon def mënuma sëñ Ababacar Mbow échantillon la ndax dafa ñëw fàkkataal fexe ba ndéem doon capital waaw daa ñëw fàkk daa jógee 84 bi mu wàcc ndéem ànd ak yaa Aïcha di tubaab mu ñëw wàcc fa ak jànkam ba ak xaymaam ba ñëw di gëstu ji mbirum maamam ñëw wàcc ndéem tey jii boo demee Genève Suisse Bambey mooy département ba ndéem village la waaye ndéem moo gën a siiw ci Europe ni Bambey te Bambey mooy dëkk bu mag bi loolu kan moo porté combat boobu mooy Cheikh borom ndéem moo tax ba turu ndéem siiw ci réew mi mooy sëñ Ababacar Mbow école yi dañ ko war a jàngale sëñ Ababacar Mbow dañ ko war a jàngale ci école yi ndax icône la daa ñëw fàkkataal fexe ba ndéem doon capital Mbàkke Kajoor mu ñëw fàkkataal fexe ba Mbàkke Kajoor doon capital tey jii sëñ Moustapha mooy xalifa guy mbind mooy xalifa sëñ Baara mooy jëwriñu sëñ Baara di xalifa ci maam di xalifa ci waayam tey jii Mbàkke Kajoor màggal ga ma nga biir Mbàkke Kajoor waaye ku wàcc da nga bu ne la foo jëm nga ni mooy ngi gis Bàmba ndax barabu siyaar ya ak symbole ya fala am sëñ Moustapha dana yéen a ngi nangu sunu màggal gi kon ñi ngi ñaan bis bi nga xamante ni mi ngi sunu kanam muy le 19 bisub taarix la le 19 la bis boo xamante ni benn bis la bu amee dootul amati fekk àdduna yu tukki muy Serigne Cheikhouna Mbow di xalifa sëñ Ababacar Mbow war a jël caabi yi ngi gis Bamba teg ko ci loxol baayam xaritam sëñ Amdi Xadi Faal moom soxna Xadi Faal moom maam Barangaan Faal Serigne Mamoul Faal waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal le 19 novembre lañ war a jébbale caabi yi waaye le 18 ba mboolem sikarkat yi ci njiital Serigne maam Cheikh Fall moom Sikurla moom Cheikh Sirif Assane dinañ fanaan si Mbàkke Kajoor bu ñu xëyee dinañ daaj borom baax gi ba kilifa yi dugg si incha allahu rabbi cérémonie bi tàmbali muy cérémonie bu mag boobu Serigne Cheikhouna ñam àndaloon ca ciment ba Serigne Cheikhouna ñam àndaloon ca fer ba Serigne Cheikhouna ñam àndaloon ca béton ba Serigne Cheikhouna ñam àndaloon ci ndigalu baayam muy sëñ Ababacar Mbow sëñ Ababacar moo tàmbali waaye nag ku yeggali laa ñee Serigne Cheikhouna la sunu borom defal tawféex sëñ Ababacar Mbow bu toogoon rek day jër cëru jàmbur loolu sëñ Fall waxoon sëñ Abdou Sakkoor jox ko gaa yi seen wàll bu fi toogoon rek lii sëñ Cheikhouna def tey du ko def moo waral mu dem ca gore ga ak nam demee mu rafet lool sedd guy lool mu jël liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Cheikhouna ànd ak Baye Gabou Guèye Baye Fallou Gassama Baye As Ñang mag yooyu Baye Lamine Mandia mooy Baye Yankuba waaw ñoom ñëpp rek kulim juum mooy jàmbaar yooyu Baye Fall Ka nga xamante ni jàmbaar la caravane buy jóge Mbour chaque année chaque weer wu ne Petite Côte Mbour Somone Soli ak li ko wër ñëw di jàppale ci liggéey bi ñoom soxna Seynabou Loum ñoom di jóge Ndakaaru ñoom tamit di ñëw di def caravane fu ne ci biir réew mi ak warum nationalité yi réew mu ne nit jóge na fa Mbàkke Kajoor nit amee na ngërëm Mbàkke Kajoor muy Allemagne Portugal muy Suisse Genève ñoom Aline Badara Diop Baye Fall ya fa ne ñoom ñi ngi wàcc ci wàccaay wu am solo ak mbooleem daayira Jazbul Murid ya fa nekk yëpp rek ñoom Baye Fall Balde Paris diaspora bépp rek fu si ne ku weex jóge na fa ñëw Mbàkke Kajoor takk der def tànku neen sukk ci bool di raxasu am fa ak njaboot ñu doonaat ay Baye Fall yu dëggal te jub te gëm Cheikh Ibra Fall bu wér loolu Sëñ Ababacar Mbow la ko Cheikh Ibra Fall séddee le 19 muy bisub taarix bis boobu Fall Ndiaga
wàccaay wi fu mu toll ak ndigal li nga xam ne sëñ Amdi Khady Fall joxe na ko maam Cheikh Khady Faye déclaration bi mu si def ak sëriñ Daam moom sëriñ Cheikh Soda moom maam Fat Fall Bam bi. waaw jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf ci leeral yooyu kàddu yi leer na lool te wóor di gën a santaat bu baax a baax rek di gën a amaat mbégte su suñu waa ji rek te xam ni wala am na ndam waaw lu nëbboon rek mu ngi feeñ. waaw wàccaay boobu moom damay tàmbalee wax ci bëgg a wax ci xalifaam boobu muy Sëñ Seexuna ak waajurum boobu jigéen boobu muy soxna Aysa ak i rakkam nga xam ne kuy wër ay murit yu dëggal te wóor nga jàpp leen lii ma lay wax Sëñ Xaadim man maay fekke man kenn nettalu man maay fekke te nekk ak ñoom wallahi barki Cheikh Ibra ku mel ni Sëñ Seexuna ak njabootam googu nga xam ne moom la Sëñ Babacar am ak yaa Aysa lekk sax dañ leen koy tegal wallahi ñu nekk ci biir sànce bi di xool ba xam ndax lii noppi na wala lii noppeegul wala lii defar nañ ko wala defaruñ ko wallahi maanaam di xalaat lépp loo xamante ne maanaam liggéey bi war a mel noonu war naa mën a rafet war naa mën a taaru ñu fexe ba seen guddi ak seen bëccëg maanaam seen ngoon ak seenu suba lépp mooy li sëriñ bi bëgg ñu amee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ba liggéey bi egg ci fii nga xam ne maanaam wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi rafet na taaru na koo gis xam ni ki doon liggéey lii ku dëggul te dëggal te ku wóor la te liggéey bi ko liggéey bu sell la boo xam te ne ñu sell ñoo ko liggéeyal ñu am xam-xam ñu wóor ba saa borom def ci tawféex jii ni mu am kon loolu liggéey bi moom ñu ngi koy waajal ndax fi mu toll nii ci jamono bii ci ay finition yu ndaw ci la nekk mooy sellal gi ñu koy sellal biir gi nga xam ne génn ñax mi radu ko bale ko tame ko yi nga xam ne maanaam dañ koo war a monter muy lamp yeeg ak taaral bi nga xam ne moo ci war a am muy peinture beeg yi ci war a def yooyu yëpp ci la nekk ni ba li ci des yaakaar naa ne ci tollu yaakaar naa ne ci semaine wala fii ñu egg ci ubbite ga lépp mën naa daal di yemb ci yembin boo xamante ni yembin bu am tawféex la boo xamante ni yëpp ñu ngi ci ànd ak sëñ Seexuna Mbaw mi xalifa bi sëñ Fàllu sëñ Masamba ak yaa Aysa ak soxna Jamila ak sëñ Maam Cheikh ak soxna Ngóone ak murit yi nga xam ne nag suñu borom daf na ko boole sëñ Babacar ñu bàyyi seen lépp nekk ci biir daara ja muy ay murit yu bari waaw ñoo xam te ñu bari ñoo ngi ci biir daara ja yoo xam te seen yitte yëpp mooy li sëriñ bi bëgg ba boo leen gisee yow da nga jàpp ni kii daa tàqali ko ak xelam maanaam ko xel mu neexul la te fekk na booba xam-xamu adduna moo daje ci boppam waaye ci biir loolu li tax loolu am mooy yar bi ak teggin gi nga xam ne moom la leen sëriñ bi téye moom la leen mooñee waaw moo tax loolu moom dañ ciy gën a santaat baax di wax ne na ko ñëpp waajal ci ubbite gi nan ko ñëpp waajal te fas yéene see ñëw te ñëw gi nag ànd ak yar ay teggin ndax ñin fi fekk ñu saa borom tënkale ci ak yar ak teggin ak dal ñu saa borom defal la tawfeex joo xam ne ak fàgguteef koo xam te ni te loolu lépp moo ngi ko jaarale sëñ Cheikh Ababacar Mbaw abooru jàllullahi mu yar beeg teggin ak dal gi ak bëgg Cheikh Ibrahima te di ko liggéey te sellal ko kon ku fi ñëw loolu na nga ko waajal bu baax mooy yar bi ak teggin ni ak sutura si ak fàgguteef muy fexe ba la fa ne di jariñu tey jariñee nga fexe ba am fa tey mën cee jariñu bu foo jëm yëbaale ko fa waaw kon daal loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax di ñaan saa borom defal tawfeex bu baax waaw alhamdulilahi rabbil alamin xanaa di gën a santaat sunu maam Cheikh Fall bu baax moom mi nga xam ne daf noo boole jaar liñ sunu waajur sëñ Abdourahim Fall mu tàggat ñu ba fu nu mën a ne fu cërub yàlla nekk ñu mën faa liggéeyal yàlla ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu ngi koy sant bu baax tey gën a santaat sunu maam Cheikh Fall bu baax di gën a santaat ki nga xam ne moom lañu yàlla booleel ñu nekk ak moom muy Cheikh Ababacar Mbaw abooru jàllullahi nekk gi nekk moom nag ñi nga xam ne rëccu wuñ ko ci dara ba njabootam gii fi nekk ni ñu ànd ak moom xalifaam di sëñ Seexuna Mbaw ñu ànd ak moom ngir liggéey bi kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak waajuram yaa Aysa di guddal fanam ak ay rakam ak njaboot gi fi nekk yëpp ak murit yi ak dong yëpp di ñaan tamit sama kàddu gi daal képp ku koy dégg daal maa ngi ñaan suñu borom defal la tawféex ak ngërëm ak sutura ak barke ci barkeb Cheikh Ababacar Mbaw ci barke maam Cheikh Fall di woo ñëpp nag ci bis boobu noonu le 19 novembre sa Mbàkke Kajoor muy ubbiteg liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Ababacar Mbaw doon liggéeyal maam Cheikh Fall mu yegg ñu war koo daloo war cee barkelu war cee ànd ak mbégte ak fierté ñu ngi ci woo murit yëpp yu góor yu jigéen yi ci réew mi ak bitim réew suñu mbokk yeeg ñëpp moo xam jullit la moo xam chrétien la ak ko mën a doon daal tey dégg sama kàddu gi
ñu ngi la ciy woo ndax bërëbu siyaare la bërëbu barkeel la jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay siyaare tey siyaare tamit sunu jàmbaar ji nekkoon tamit ci technicien bi sëñ Xaadim Gueye ñoo ngi lay siyaare baax di la ñaanal fàgguteef gu yaatu ci barkeb ki ñu doon waxtaanee suñu borom defal la tawféex ba télé bii saa borom gën koo yokk mu gën a doon tawféex muy Bichri TV saa borom gën koo yokk tawféex gën a yokk tawféex képp ku ñu déglu ci dara jëy suñu ci ak maam Cheikh Fall jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi doon topp biir réew mi ak bitim réew seen émission pencum paaleen ci ndigalu ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Khady altine june dinañ dem ci penc mi jële ko ci penc mi indi ko ci penc mi waxtaane ko ci penc mi tey nag fa yoonu murid taxawee lañ doon waxtaane muy Mbàkke Kajoor projet bi nga xamante ni Cheikh Sidi Makhtar jébbaloon na ko Serigne Cheikh Jëmb jébbal ko sunu baay Serigne Ababacar Mbaw bu ndee mum mam may sa projet boobu liggéey bi àgg na Serigne Cheikhouna war a jël liggéey bi jébbal ko Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibra muy barab bu yaatu boo xamante ni pàkkub lislaam la pàkkub diine la waaye di nuyu Serigne Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall di wéttalu sëñ Ababacar Mbow foofu ca Mbàkke Kajoor waa Cillaak daaru Alaaji Mam Cerno daaru Marnaan Serigne Moustapha moom Cheikh Sidi Makhtar waa Cilla ñoom ñëpp rek ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di ñaan bu baax a baax sëñ Ababacar Mbow sunu jàmbaar jooju yàlla sunu borom yokk ko waaye soppe émission pencum paaleen ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye ñi ngi soññu sponsor yi ñu ñëw jàpp ci émission bi sponsor yi bëgg naa ngeen ñëw jàpp ci émission bi Xaadim Madina di ko def Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall rek lañ ci sàkku Bichri TV kenn amul seen pay ñi ngi ñaan ni ngeen téye diaspora bi Bichri mooy wéttalu diaspora bi Bichri yàlla dogal na loolu Bichri TV mooy wéttalu diaspora bi murit yi bu nu wàccee Bichri la ñuy seetaan kon ñi ngi ñaan ñi fi ne sunu borom defal leen ndam ma jama ma nekk ca Amérique di borom kër gi Serigne Baye Abdou Jonn sëñ Cheikhouna sëñ Xaadim ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm mooy sponsor yi bëgg naa ngeen ñëw waa Mbàkke Kajoor mboolem entreprise bu ngeen am bëgg naa ngeen ñëw seen produit yi di ko jàllale fii ci Bichri TV ndax diaspora bi Bichri moom mooy wéttalu diaspora bi mooy wéttalu Sénégal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli wa sallim wa barik ba altine jiinu dëgmal ci yeneen jàmbaar yi sëñ Touba waaye ak yeneen i jàmbaar yi Cheikh Rafal loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganul ñëwoon la aw safaanam mbir boo ci bëggee xam dara da ngay dem ba foofu samp tey Serigne Maam Samba Mbaw moo coordonné émission bi ba ñu nag Serigne Jili Fall mën a feggoo waxtaane Cheikh Ababacar Mbaw Cheikh borom déem ñu ngi ñaan yàlla na sunu borom fayal na ko Serigne Mamour Tall bokk ci jàmbaar ya nekk Mbàkke Kajoor ak mbooleem Baye Fall ya fa nekk yëpp rek bàyyiwuñ kenn waaye jaajëfe sunu yaay Aïssa Cissé gàcce ngalaama liggéey bi rafet na allahumma salli wa sallim wa barik sëñ Xaadim ba altine insha allahu rabbi Fall Ndiaga nga ñaan ñu yëkkati jotaay bi jërë ngeen jëf